أعوذ بالله من ميل لخير رضا ومن سدود ما زن أو فريدا. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على محمد وآل محمد وسلم. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp di nuyu itam mbokki jullit yëpp di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi ak ndokkeel gi ak Cheikh Muhammadul Muntaqa al xalifatul aam li taifatil muridiya di ko ñaanal suñ boroom yàggal ko fi lool te wéral ko lool dooli ko kàttan dooli ko sago dooli ko tawfiix ba yéene jim am ci liggéeyal ko maam Sayxul Xadiim liggéeyal ko lislaam suñ boroom kàttanal ko dooleel ko ba mu àggale naal yim naal sëriñ bi yëpp ak lislaam bi yëpp ak réew mi yëpp am ci ndam lu màgg lu kawe ànd ngërëmu suñ borom lu màgg lu sell la te ñu ànd kook moom ba naal yeneen i naal da ko di ko ñaanal mboolem kilifa yi diine yi nekk ci réew mi yëpp di siyaare itam sunu kilifa gi nga xam ne ci ndigalam lañuy amale waxtaan wi muy sëriñ Mbàkke Abdullahi yàlla na ko suñ boroom dolli ay leer ak i ngërëm yi sax ba faw di ko ñaanal moo tam suñ boom yàggal ko fi te wéral ko dolli ko kàttan dolli ko tawféex dolli ko ay barke ak leer ak i ngërëm ba yéene jim am ci liggéeyal ko suñ boroom ci jaam ñi yéene jim am liggéeyal ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci jullit ñi yéene jim am ci liggéeyal ko Sayxul Xadiim ci taalibe yëpp suñ boroom dolli ko tawféex ba mu àggale yéene jooju muy liggéeyal suñ boroom ci toolam bii nga xam ne mooy lislaam ci biir sunna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci biir njàngalem sëriñ Tuubaa suñ boroom defal ko ci ay ndam yu ànd ak barke ak ngërëm dañu ànd kook moom. gannaaw loolu nag ñu joxe kàddu yu gàtt rek yoo xam dañ koy barkeeloo ci bés bu màgg bu tedd bii nga xam ne moom lañ dëtmal muy bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar war a tolloog dibeer jii di ñëw di dimanche ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru septembre bii ci 2021 bi muy kàddu yoo xam ne kàddu yu ndigal rekk la ñu fas yéene jàllale waaye kàddu yu gàtt rek lay doon ci barkeeloo ko ci bis bi ak ci weer wi ak ci xidma bi nga xam ne ñu ngi koy defal sëriñ bi ci cant gi nga xam ne moom lañ koy santale suñu borom subhanahu wa taala ci bisam bu màgg bu sell bii nga xam ne mboolem luy yiw mboolem luy barke mboolem luy xéewal mboolem luy ngëneel lu ko mucc ak texe àddina ak alaaxira ci bis bi lañ ko suñu borom defale ndax sababu xaybati ya anna allaha araada an anal minhu jaa loo xam ne lu am solo la loo xam ne suñu texeek suñu mucc lépp ci la nekk kon muy bis bu ñu war a fonk bis bu ñu war a jàpp bis bu ñu war a góorgóorlu bis boo xam dañ cee war a def luñ mën ak luñ mënut dañ cee war a jeexal suñ lépp comme noonu nga xam ne noonu la jeexe woon léppam ci yàlla ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu dénkoon ñu nag ci tomb boo xam ne xam naa dana xat ci loon lool ndax tomb bu jafee waxtaante it xam naa liñ am ci ay minutes it mënu koo sarxu ba mu leer xanaa dañ ci indi ay junj rek muy waxtaan ci diggante sëriñ bi ak mag ñi nga xam ne ñoom la doon yar nan la doon tarbiya ak itam ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaawam muy ñun ñii di ak njabootam ñii itam lan lañu fi bàyyil ba nga xam ne ñi itam duñ ñee mag ñooñu jiitu woon
sëriñ bi moom kenn ku ne xam ne ab liggéeyam ab wooteem weesuwul rek lislaam dundal lislaam ak beesalaat ko ci xel yi ak xol yi ak ruux yi loolu rek moo ko taxoon a jóg ndax bi muy ñëw ci jamono ji nga xam ne ci la tàmbali liggéey bi fekkoon na jamono ji jaxasoo lool yàqu-yàq yi bari lool lu baree bari ñu di ko dugal ci biir lislaam te bokk ci lu baree bari itam ñu génn ko te mbokk ci dundin ba nga xam ne moom la rasulullah sallallahu alayhi wasallam doon dund ànd ak saxaaba ya toppoon ci moom ak taabiyan yi ñëwaat topp seen ginnaaw dundin woowa dañoo dem ba mujj mu ne dafa ràpp dafa far dafa féey kenn xàmmeetu ko kenn gisatu ko mu ñëw nag bay gajji ba bay ñax ma buub ba mu set woon ne képp ku jëm ci yàlla ne yoon waa ngi nii ne ko Sëñ Abdou Lahad Mbacké waxe woon moo tax mu ne Sëñ Tuubaa yóot ab tariixa li mu def mooy yoon wa Rasulullah woon ànd ak saxaaba yi dafa ñëw fekk mu far feey mu gajji ba bay ñax ma buub ba mu set woon ne ku jëm ci yàlla ne yoon waa ngi nii kon yoon woo rek mooy woote Sëriñ Tuubaa ci la nekkoon loolu doon dund ca la yarit ña ko toppoon moo tax mu ne ad'u ilal ilahi bit tawxiidi wa ma ra'aytu anhu min majidi lillahi ad'u bi tafaquhi bila mayl li xayrihi wa kulli qubila lillahi ad'u bi tasawufi maa makarim al axlaaqi wa huwa samia diine ñetti xaaj rek la al iman bi tawxid wal islaam bil fiq wal ixsaan bi tasawuf kon loolu mooy diine ñetti xaaj yooyu gëm yàlla te wéetal ko ak it jaamu yàlla te dëppale ko sunna sallallahu alayhi wa sallam waaye itam sellal sag jaamu bañ cee bokkaale yàlla ak dara doo ci namm dara doo ci sàkku dara lu may jëm yàlla suñu borom subhanahu wa taala mën a sellal say jikko ba am jikko yi rafet yoo xam ne jikko yi laab lay doon te loolu rek mooy diine loolu nag ci la sëriñ bi nekkoon ci la yarit mag ñi xam ne ñoo àndoon ak moom li nga xam ne moom yit salaat waxoon ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq makaam mooy jikko ji rafet te loolu buñ ne nit borom jikko ji rafet mooy nit ku baax te nit ku baax rek moom la suñ borom bëgg moom la Rasulullah doon defal ak yonent yi ko jiitoon ñëpp fexe defal nit ki ba mu nekk nit ku baax am salaax nekk nit ku baax ku yiw ku sell te loolu la yonent yi sax daan ñaan suñ borom gisoo Ibrahima rabbi habli mina saalihin te yàlla Yuusuf naa ko daal alhiqni bis saalihin te it ba muy tagg suñu maam Ibrahima garaat yi mu ko jox fa mu ko mujje mooy wa innahu fil aaxirati mina saalihin wa Zakariya wa Yaxya wa Iisa wal Yaas kullu mina saalihin kon salaax rek moo am solo ci doomu aadama yonente yi moom la leen suñ borom takkal ay garaat naka noonu tam ñoom moom lañ daan ñaan suñ borom yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag salaax googu nag la doon defar ci nit ñi bi mu fi nekkee jamono saxaaba yi loolu tam ñi ko doon gannaawam ñëpp ci liggéeyal ko ci sunnaam ba tey loolu lañ doon def ci nit ñi Sëriñ Tuubaa nag liggéey boobu moom la liggéey suñ borom ak Rasulullah ci doomu aadama yi liggéey ci nag liggéey bu màgg bu sell boo xam ne kenn ab yam waayam amut fu mu yem ndax ba suñ jonni tey jii rek liggéey boobu moo fi nekk ci barke boobu ci la ñuy jariñu ca yoon woowu ci la ñuy roy tey ku bëgg a baax rek faaw nga roy ci yoon woowu ndax weesuul rek benn jubluwaay rek la amoon ña ko toppoon it jubluwaay boobu lañ ko toppe woon lan mooy jubluwaay moom Sëriñ Tuubaa mooy rek jëm yàlla suñu borom subhaanahu wa taala jëm ci yàlla rek te doo ko boole doo jàdd fenn doo xool dara doo raf doo gestu doo soxla dara ña ko toppoon it te ña ko toppoon it te na nga xam ne noonu la bëggee ñooy itam loolu rek moo doon seen bëgg-baay moo doon seen bëgg-bëgg moo nekkoon seen jubluwaay ñoom ñëpp jëm yàlla subhaanahu lañ namoon te loolu ca jëma Rasulullahi loolu la fi nekkoon Rasulullahi ci loolu la nekkoon saxaaba yi ko toppoon loolu lañ doon namoon loolu lañ doon wut naka noonu ba képp koo xam ne tey ñëwaat na seen ginnaaw te am pas ak yéene ba suñ jamono tey jii rek ku ñëwaat rek bëgg a nekk muridullahi rek faaw rek pas-pas boobu nga yor ak yéene jooja ak yitte jooja moo tax ne nahnu lazina la naluusu abada ila bi rabbina huna summa xada yàlla rek ci la ñuy wéeru yàlla rek ci la ñuy jëm muy tey ak ëllëg duñ ko boole ak dara duñ ko jaxase ak dara te itam loolu nag moo war a nekk yittey jaam bi rawat nag murid bi
loolu nag moo taxoon nag ñi ñëwoon nag ci moom nag te am nammeel googu nag lam njëkk a def ci ñoom mooy alhimma. dafa def ci ñoom yitte ñu yitte woo yàlla kese bëgg yàlla kese di sàkku ngërëmul yàlla kese soxlaatuñ dara. ndax buñ nee muy dëgg mooy koo xam ne day nekk al moomin nekk al muslim nekk al muhsin koo xam ne du bëgg dara lu ngërëmul yàlla rek moom lay sàkku. du moo xam bépp yëngatu bu muy def bépp dal lépp lu muy bëgg lépp lu muy bañ loolu du ca dàkk leen bakkan ak bànneex du ko ca dàkk bànneexu bopp du ko ca dàkk waaye la nga cay dàkk mooy ngërëmul yàlla rek la cay dàkk. mooy ki nga xam ne day mel ne rek ku seey ci biir nammeelu yàlla nga mënatu amati ak nammeel wala bëgg moom ay bëgg-bëggam ak i namme ak xëyam cëpp biir nammeel suñu borom lay seey lu yàlla def rek neex na ko ay xëyam ay gontam léppam rek ci atteb suñu borom rek ci la koy wéer di torox lu suñu borom fu mu toll lu suñu borom def neex na ko lu suñu borom dogal rek neex na ko kooku mooy muridullahi dëgg nga ne moom yàlla kese lay bëgg soxlaatu dara toppatoo dara. moo tax mu ne isil muridu laa yuridu abada gayra idar rahman ay su xasada loolu nag la sëñ bi doon def ci ñi nga xam ne ñoo ko toppoon ba nga xam ne duñ bëggati dara ci adduna ak bakkan du leen mën a yóbbul dara bànneex saytaane ñëpp la ñuy wan ginnaaw jublu yàlla kese suñu borom subhanahu wa taala ba ci jëfi aada yi sax dootuñ ko def ngir aada waaye seen lépp rek dañ koy jëme ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala nekk ñoo xam ne ni yàlla rek moo ci la ñuy xoole ci la ñuy dégge ci la ñuy waxe ci la ñuy jëfee ba ci la ñuy lekk ci la ñuy naane seen lépp rek yàlla kese lay doon boo tax ne wasfal muridi tarkuwul irada li wàcc man yafalu ma arada man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayruhu awlaahu murid dëgg mooy koo xam ne dafa bàyyi bépp nammeel ba ci yi nga xam ne sax ay jëfi aada la sax dootu ko def ngir aada dootu lekk ngir xiif dootu naan ngir mandi dootu tëdd ngir nelaw ngir bakkan bànne yooyu yëpp lu koy def ak jaamu yàlla lay doon ci moom ci la koy yéene ci la koy wéer kooku mooy muridullahi dëgg moo tax jamonoom amutoon noppalu amutoon guddi amut suba amu ngoon waxtu ne ñi ngi nekk ci jaamu yàlla ak ci xidma rek daawuñ toog benn yoon amuñu ñoo jëfi aada ba moom jëm boppam sax am na naar bu ko mas a laaj da ko yaa sayxu ndax da nga neraw mu ne ko duma ko xaar fenn de dama amutoon jëmi aada yàlla rek ci la nekk suba ngoon ak ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñi ko toppoon ci loolu la doon tërbiya sëñ yëpp daal wax na ko benn bis nee na nelawu guddi gannaaw bu fi jógee la ko nit tal waaye ba mu fi nekk nit talu ko woon kon mooy mu jëfi aada ñoom dañ ko teewoon fële seen lépp rek dañ ko jëmoon ci yàlla noonu la àndee nag ñoom nag ñu ànd nag ci anam googu ànd gu mat sëkk ànd di jaamu yàlla gu mat sëkk goo xam ne ni dara duñ ko bàyyi luy farata luy sunna lépp dañ koy def ba mat sëkk ci biir ak ci biti daawuñ ci bàyyi dara ci la doon tarbiya waaye nag du caagee ne rek da ngay ñëw rek jokk ci moom rek tax mu bàyyi la ci la neex déedéet ndax ba ko suñ borom joxee ndigal ne ko rabbi ashaabil himmati wala turabbihim bi dar si faxat mu woote bu si boobee wax ne koo xam ne jàng kese moo la fi indi woon mën nañ laa yeewi nga dem feneen foo ko mën a defee koo xam ne li ma bëgg nga bëgg li may wut ngay wut fi ma jëm nga jëm nag kon nag nga ñëw ànd ak man ñëpp ñu ëpp ci mbooloo ma dem ñu ne des fa ña fa desoon nag ci yoon wi leen tegoon def ñoom himma muy ñeenti xaaj muy al niyatu al iradatu al asmu al hadaf ñeenti xaaj yooyu la àndee ak ñoom nga ne seen yéene yëpp weesul jege yàlla am ngërëmul yàlla seen bëgg-bëgg yëpp weesul jege yàlla am ngërëmul yàlla lañ dogu jëm ca te dara mu leen a dëpp dara du leen kal weesul jege yàlla am ngërëmul yàlla lañ diir nga xam ne moom dong moom lañ wiise bëgg koo jëm xoolatuñ dara gisatuñ dara soxlaatuñ dara yëgatuñ dara lépp mooy jege yàlla am ngërëmul yàlla nga ne seen xel ak seen xol ak seen ru ak seen wax seen jëf lépp ci foofu rek lañ ko jëmee dara génnatu ci ngërëmul yàlla subhanahu wa taala loolu la mooy liggéeyub sëñ bi loola defan ci ñoom di leen wommat nag ci anam goo xam ne nii lépp ci jaamu yàlla ak liggéey yàlla rek lay doon ci anam goo day dëppoo ak sunna rasulullahi sallallahu alayhi wasallam alquran ak sunna ndax abdullahi wa xadim rasuli abdullahi ji mooy alquranu karim xadim rasul mooy sunna sallallahu alayhi wasallam ñaar yooyu nekkeloon ci la doon ñam doon womat ci loolu leen di womat diggante alquran ak sunna mësu koo génn lam daan waxee rek yoon bi moom ñu ngi ko fondement ci xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax ak teggin yu gërëm moo tax ba mu agsee lam njëkk a def ña ko topp dafa digle ne mboolem koo xam ne nii aju na ci man digal naa la nga fexe ba xam say farata xam li ngay wéetal yàlla xam lan mooy tawxiid xam fiq xam tasawuf te loolu nag yemu ca daa ne waaye dinaa waru naa leen taalifa leen ay téere yoo xam ne dinaa leen ci indil loo xam ne nii da ngeen ci mën a jàpp ba mën a jaamu seen borom
moo tax lam njëkk taalif yoo xam téere yoo xam ne day jàngale tawhid lu mel ne Mawaahibul Quddus yu jàngale fiqh tasawwud istixaar Jawharun Nafis tasawwud subaan naka doon tasawuf Masaalikul Jinaan Munawwir Sudur Mulay Sudur oqal ba ak téere yu baree bare bëri ba ci teggin sax bàyyiwu ko indi ci ab téere mi Nahju Qadaa'il Haaj lépp ngir yoon wi mu leen bëgg a teg ñu xam ko mën koo dund nam ware lépp dëpp ak sunna Rasulullah ak alquraanu karim mu deen jaamuloo yàlla jaamu gu mat sëkk mbooleem xeeti jaamu yàlla yi amul buñ ciy woyefal amul buñ ci gannaawal amul buñ ciy bàyyi dañ daan teel a jóg di jaamu suñ boom booleen nawaafil yëpp dañ ko daan def nawaafil yooyu rawaate bi ak nawaafili guddi yi dangay dégg ñu bari ci ñoom ñu naan sëñ diw sàngam nangami rakka la ko sëñ Tuubaa du naafilo ku mel ne sëñ Mor Jaar ñoo téeméer rakka la naafila sëñ Daaru Asan Njaay ak ñeen ñu bari ci mag ñi ñoo xam ne lim boobu daañ ko naafila xëy na sëñ Mor Jaar da cee gën a siiw ak sëñ Daaru Asan Njaay ak ñu mel noonu waaye ñu bari ci mag ñi daanañ ko sëñ Ndaam Arrahmaan Lo ñu ne ab kaamil la daan naafila bis bi set ak yeneen ñu bari kenn ko ak dog ba nga ko joxoon ñii kenn ko daal moo xam da yàlla ci ak la nga attan na ko ak it moom na roo xam attan mu jox ko mu di ko def ci jamono yooyu boole nag sikrullahi yu mat sëkk di jàng alquran joo xam ne fonk alquran di ko jàngalu ñoom ñëpp ki ne am na dogub alquran booy jàng ak dogub sikkar boo xam ne moom ngay def waxtu wu ne ci waxtu ya nga xam ne moom la ko jox ñu koy def muy liggéey boo xam ne noonu lañ ànd ak moom mujj seen leer yi ak seen kii barke yi seen martaba yi di jolli tasaaroo ba taxoon ñi nga xam ne ñoo àndoon ak buur yi sax bëgg mujj di bàyyi buur yi di fekki Serigne Touba ñi doon daggu tubaab bi mujj bàyyi tubaab bi di fekk Serigne Touba ñi nga xam ne dañoo nekk ci yeneen Serigne te ñooña xëy na lañ leen di woo nekkul ci ñoom lañ doon sàkku di ko wut gisuñ ko ci ñoom ñu leen di bàyyi di ñëw ci Serigne bi yooyu yëpp du dajee nag loolu sax moo daanaka moo indi saw ba génne gi ñu ko génne ak ba doon ko mel ne ko koy sànk te fekk dañuy yokk ab liggéeyam rek mu nekk ak ñoom ci leen tarbiya ci loolu ci jaamu yàlla ci sikrullahi gaa dañoo fonkoon sikrullahi lool daanañ sikkar soo xam ne da ngay sikkar wéet di ko def ak sikkar soo dañ ko daan àndandoo di ko def mbooloo di ko yëkkati ca kaw lépp dañ daan def ndax sikrullahi dafa mënta ñàkk ci am murit sikrullahi mooy li nga xam ne murit bi ak jullit bi mënta dem bàyyi ko ginnaaw moo tax suñu boobu da ko santaane ci alxuraan lu baree faskuruni askurkum waskuru laa takfurun waskuru laa kasiran te bu koy wax toujours day wax suñu borom bu koy wax saa su nekk da koy baril du ko wax benn yoon waaye dax nañ ko def lu baree bari wa zakirin kasiran wa zakirat yëpp da ngay xool suñu borom day wax ne nañ koy def lu baree bari loo tax sëñ bi fonkoon ko lool soññee na ci ba tàyyi ba wax ne amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana mu yuksiru mais lépp loo xam ne am murit mi ngi koy def di ko baril la ci gën a mag gën caa rëy mooy sikrullahi waxee na ne xayru taami lil muridi saaliki dawaamu sikki si jaal maaliki mu ne murit bi soobu ci yoon yàlla ngir bëgg am ngërëm yàlla la gën ci moom ci ñam mi muy dundee la ci gën mooy saxwa sikar waaw baril sax ci tudd yàlla mi nga xam ne mooy borom màgg gi waaye nag wa xayru saadihi tuqaa wal faqru li ma loo xablu wa ba'dul amru yóbbal bi nga xam ne nag mënu koo ñàkk ngir mën a dem ci ngërëmu suñ borom mooy nag ragal yàlla ak aajo wa yàlla kese mi nga xam ne moom li njëkk ak li mujj lépp ci loxoom la nekk mooy atte mbir yëpp ci loxoom yoonu kenn nekku ci kon yàlla rek la war a aajo moom rek la war a teg ci kanam te mooy la mu njëkkoon wax ca taamal rek ne murit bi moom ab murit warut a bëgg dara luy ngërëmul yàlla rek moo feeñaat foofu ngànnaay li nga xam ne nag moom la yoon waaye lu ko bëgg lu bëgg a dox digganteem ak yoon woo mën ko caa dóor loola rot mooy nag mu ne jaasi sàmm ama silaahu foqul sayfu wara bii yakkoonu xaati abda tama nga ne dara lu ko nar a xaymam loo adduna dara lu ko xaymam loo bakkan ci bànneex wala yu mel noonu subaa nag sàmmonte gi mu sàmmonteeg suñu borom ndigal suñu borom moytu ay tereem loolu mooy jaas ci lay dagge mbooleem xemmemteef yépp ba du xool du gis dara du bëgg dara lu may ngërëmu yàlla yi nga xam ne moo ko tax a jóg loolu nag mooy pas-pas mag ña ko toppoon dajee nag sëriñ bu mat sëriñ te mooy moom mu wob mat leen ca loola ndax it loolu ku ko bëgg faaw nga am sëriñ bu mat sëriñ boo xam ne nii moo la cay day xam yoon wa di la ca woon ku ndax boo jokk ci koo xam ne mënta àggut doo dem fenn waman tawaasala bi waasilin wasal waaye waman tawaasala bi aksin fasal da ngay jokk ci ku egg mu mën laa eggale waaye boo jokkee ci wéy doo dem fenn moo tax nag mu ne nag kon murid bi bëgg loolu nag faaw rek war naa sàkku nag sëriñ boo xam ne bu mat sëriñ la mooy la mu wax ne wa badaxoo yeslu ko in raamal wasul ala yaday mukaami yaxfur rasul yaquduhu bil ani wal ibada kama rabbihi bi tarkil aada te kooku moom moo làmb woon jikko yooyu ak melokaan yooyu yëpp moo tax mu nekk sayxu yoo xam ne mooy sayxu mat sayxu daan leen woo mat ci jaamu yàlla
daan leen womat ci xam-xam ak jaamu yàlla te ñu bañ a topp ay aada rek. kon noonu la doon àndee ak ñoom te mooy li ma waxoon rek mooy da leen di womat ci alquran ak sunna loolu la àndee ak ñoom mu nekk ci nag liggéey bu mat ba am ci ndam yu baree leen defar ci aw nit kenn xamul ñu mu toll ñi ko toppoon dégg nga ñu bari ñu naan ñi sëñ Tuubaa seexal ku mel ne ñoom sëñ Mbàkke Buso maam Cerno Birahim sëñ Abdourahmane Lo sëñ Daar Asan Njaay ñooñu ma tudd ñoom sëñ Masamba Diop Sam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine ak maam Cheikh Anta Borom ñu baree bari rek mu ne soo lim ñooñu itam jël wéyal liggéey boobu tasaare ko nga gis kum defar ba def ci li mu war a def dala yabal nga sanc feneen ngir wéyal liggéey boobu nga mën koo defaat ci ñeneen loolu moo tasaare yoon wi muy dox ba agsi fi mu agsi liggéey boobu nag mi ngi fi du fi jóg yemut ci ñoom itam ba fàttiwut ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaawam bàyyi nañu xel ñun ñi nga xam ne ñooy kuréel bu mujj ñëw sëñ bi bàyyiwuñu noonu bàyyi na fi loo xam ne ñun itam buñ dikkee jàpp ci góorgóorlu dañ mën a dem ñu itam ba am tawfeex ja nga xam ne moom la doon defal mag ñooñee dañ ci mën a am loo xam ne ni ku defutoon ñun danañu ñee ndax it la mu waxoon rek moo fi nekk du caagee ne rek ñi jiitu ñu yóbbu ngëneel yi ak barke yi bàyyi ñi mujj ñëw wala tuxassis fadla rabbin qad ala bisi taqaddumin faqad fatajhala isrubama uri fatan muwaqara maaka ba aman qabla wa asura loolu mi ngi fi du fi jóg mukk du caagee ne ngëneel yàlla ak mayam yi ak daraja yi ak it womat jaam bu yóbbu ko ci yàlla ñi jiitu woon rek ñoom la ko suñ boom jagleel jeex na ñi mujj ñëw mënuñu am la axaka yi ñi mujj ñëw itam buñ dikkee am pas-pas am pëstéef jaar ci ndig yoon wi sëñ bi rëddoon te yoon woowu lu ñuy leer naññi te mooy yoon wi ma wax rek mooy xam-xam bu am njëriñ jëf ju baax teggin lépp nga tënk ko ci li mu waxoon muy tawxiid ju mat sëkk ak fiq bu mat sëkk ak tasawuf bu mat sëkk te mu taalif téere yoo xam ne mu ngi ko jàng wàcc na ko ñu mën caa jaar xam am njàngaleem xam ab tërbiyaam xam am yaram buñ ca jaar yi te góor te farlu mbooleem lu mu doon def ca mag ña tey jii la ko gën a man tey jii la ko gën a mën a def tey jii la ko te sëñ Abdou Mbàkke waxoon na fi loolu noonu na sëriñ bi moom nee na nit ñi moom la yéen a ak ñoom ba noppi fii njëkk fañ jëm ndax jëf naa ñu gis wax naa ñu dégg bind naa ñu jàng kon nag koo xam ne nii fekke woo ba muy jëf nga ca teg sa bët kaddu gi déggoo ko sa nopp te mbind mi fi bàyyi nag moo lay tegtal jëf ja ak kaddu ya kon ñu itam buñ jàppee ci ndigali ci lim bind ci téere yi lim ci digle ñu di ko jëf lim ci tere yëpp ñu watandi ko ngir jëm yàlla suñu subhanahu wa taala nam doon womate mag ñooña ci mbaaxam ak barkeem ak leeram ba tey barke boobu ak leere bi ngi fi du fi jóg mukk ci la ñuy womataate ñu itam ba ngërëm loo xam ne ni ñooña amoon nañ ko suñu bopp mën nañu ko defal ñu itam comme nañu ko defaloon ñooña rek ndax loolu comme ni nga ko wax ci wayi rek du caagee noonu ngëneel yam ñu jiitu rek ñoo ko moom ñi mujj a ñëw bokku ci axakay daal koy misaal ci ab taw daane fattallu xad yabdu amaamal wabli wal fadlil waabi la talli daane léeg-léeg day bu nawet di ñëw da ngay gis taw bi njëkk a ñëw ceebu mi taw bu yamamaay lay doon boo xam ne kenn du ci mën a ji kenn du ci mën a waaye bu waamee dikkee nag ci la ñuy door a mën a ji mooy ndox ci la suuf si tooy xepp te waame moo gën kon mësay kon nag noonu nga xam ne nag li taw bi njëkk bi ni ko bu mujj bi gënee na kon ñi mujj ñëw it buñ góorgóor farlu mën nañoo dem ba bokk ci ñëgën te boo xool ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam diggante mursal li ko jiitu woon mboolem li ko jiitu ay yonte kenn xamuñu toll moo ci mujj ñëw te moo ci ëpp maqaama ëpp ci daraja ëpp ci jagle ci suñu borom subhanahu wa ta'ala lu bari sax ñëw ci moom ñu ko jëlee na ko gaa yi yàlla yi fi jiitoon ba moo ak ci moom itam boo xoolee gaa yi yàlla yi jiitu woon moom moo leen mujj ñëw te mooy te moo leen ëpp maqaam ëpp leen daraja gën leen a jege suñu borom gën leen a jaxasoo ak moom ci baati ak ci saxir ak ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam bañ na ko ba sax moom rasulullah sàkku ne na nekk ki nga xam ne mooy day nekk jaam yàlla bi koy liggéeyal raama rasulullahi min ilahi kawni qadimu abdullahi comme que noonu nag nga xam ne noonu la mujj ñëw ba noppi gën a jege rasulullah am daraja ak martaba ñun ñi mujj ñëw kon buñ yaafus buñ doyadi buñ sàggan buñ jàpp ne rek yëfi jeex na nañ góorgóorlu farlu am am positif fas yéenee teg suñ tànk fa ko mag ña tegoon te bañ a yokk bañ a tay bañ a dàcc xam ne ndigal yi moom mi ngi fi rek na nga xam ne Sëñ Tuubaa bi mu dikkee fekk fi rasulullah sallallahu alayhi wasallam digganteem rasulullah junniy at la ak lu topp waaye te bi mu dikkee lu mu fekk alxuraan ak sunna mu jàpp ci xool lañ digle mu di ko jëf lañ tere kenn du ko ci seen nekk ci loolu ba rasulullah feeñul ko boppam suñ boom feeñul ko boppam ba tey rasulullah tànn ko muy ki nga xam ne mooy sës rikk ci moom nekk xaadam bi koy liggéeyal suñ boom tànn ko def ko muy jaam bi nga xam ne jaam boom nangu ñaawam te suñ boom ñaar comme fonk rek loolu abdullahi lay tudde rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi mu gën a fonk ci jaam yi ba mu koy rañaane lu mu wax subhaana si bi abdi layla loolu la wax ca feye mu ne fa awhee ila abdi ma awha te loolu suñu daan mas net leeral na ko nee na rasulullah sallallahu alayhi wasallam suñ boom da ne ko so la neexee ma jox la ma def la nga abdullahi soo neexee ma jox la mulkullahi daane ko yaay tànn nag bu la ci neex nga tànn ni rasulullah sallallahu alayhi wasallam tànn abdullahi
suñ boobu ne ko li nga tànn de moo gën ndax mulkulaay de su ma la ko soo ko tànnoon su ma la ko joxee dana mat sëkk dara du des dara du ci des dana mat sëkk waaye bis bi ñu li ma leen mulkul yow ma dara dootu des ci sa loxo moo tax nag kon ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy jàpp ne baatam Abdullahi ak doy da fekk martaba la bu kawe boo xam ne ñu suñ boom fonk dëgg lay wooye loolu sax Sëñ Tuubaa nag martaba boobu la am Abdullahi nekk Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam kon loolu ci rek mooy diggante alquran ak sunna ji mu nekkoon rek loolu nag ba tey moo fi nekk rek ñun ñi mujj ñëw ginnaaw itam suñ digganteeg moom ñu yàggagut matagut sax téeméeri at kon nag ñun nag buñ fekkee ne mënuñoo jaar ci aw yoonam bu am ngërëmam àgg fa gaa yi àggoon kon ñun ñoo yaafus ñoo doyadi ñoo del ci ginnaaw te loolu te sëñ Fallu Mbàkke waxoon na ko noonu na semmiñ ba Baay Ibra Faal yoroon semmiñ waa ngi fi de jom jo ko gàtt rek moo fi nekkul waaye ku am jom jooju ak pëstéef fa doxee nam doxoon sëriñ bi defal la ko defaloon kon nañ fas yéenee góorgóorlu nañ fas yéenee farlu xam ne sëñ bi lim yor du jeex te jógu fi te du fi jóg mukk waaw du jógu fi du fi jóg mukk damma xayaati li xayaatillaahi loolu leer naññ la comme barkeem ak baatinam mi ngi fi ku jaar ci yoon wi góorgóorlu dana la tarbiya dana la tarxiya nam tarbiyoon ñoo ngi jiitoon ak na leen tarxiya ba egg la ci yàlla suñu borom subhaanahu wa taala kon buñ yaafus buñ naagu buñ xaddi nañ fas yéene tege ci yoon wi rek te fas yéene bëgg la mag ñi bëggoon di ko sàkku te jaar ko ci yoon yi nga xam ne moom la rëdd te mooy iman bi tawxiid rek waaw ak al islam bi fiq ak ihsaan bi tasawuf rek buñ ko defee rek te farlu nangoo am kilifa wormaal suñuy kilifa nangul leen déggal leen su boobaa mbooleem lu mu defoon ca mag ñi rek mën nañu koo defal ndax loolu boo xoolee yoon Cheikh Ahmad Tidiane ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaawam te fekkewuñ ko waaye teewul jàpp nañ ci ay werdoom ba am ngërëmu suñu borom nekk ay waliyu gis ñu ñëw ci yoonu Cheikh Abdou Khadir Jilaani gannaaw fekkuñ jamonoom waaye jàpp nañ ci aw yoon ak werdoom ba ay martaba ci suñu borom nekk ay waliyu ak yeneen tarixa yi ko jiitu kon nag buñ jàppee ne kon nag kenn mënut a jaar ci aw yoonam jër aw werdoom te mu waaye ci werdu ñu mën a téye muy werdul maxuus xasidaam yi alquran ji ñu digg ñu di ko jàng sikrullahi yëpp mu teg ci yoon wi loolu buñ ci jàppee ñu itam defe ko na mu ko bëggee ak na mu ñu ko sante dañuy dem ba am ay martaba ci yàlla dem ba nekk ay awliyaaw comme ñëkk jiitu woon nekk woon kon nag nañ fas yéenee góorgóorlu te fas yéenee farlu te xam ne yëf yaa ngi fi jóg fi du fi jóg mukk pas-pas ak pëstéef nag mooy àggale nit ki fa mu jëm ak farlu ak yitte ak farlu loolu rek mooy tax nit ki mën a dem ca kaw yàlla moom ab yaafus du ca dem am njàmbaar du ca dem ku ragal du ca dem borom fit ak njàmbaar ak pas ak pëstéef ak dogu ak farlu gu mat sëkk loolu mooy dem ci yàlla kon nañ fas yéenee góorgóorlu bu baax te fas yéenee yokk suñu itte yokk suñuy farlu ni ko Seex moom lu mu tax di waxee rek kon moo dañ yokk suñu itte yokk suñu gën a beesal suñuy jaayante suñu dégg ak sëñ bi boobaa nag jaayante gi nag buñ ko beesee nag mooy fas yéene tënku nag ci ay ndigalam di ko jëfe tey ma lépp loo xam ne ay tereem la képp ku la xam man lay womat ca loola jàppal kooko te ànd ak moom képp ku la gannaawal loola wa di ko woyfal nga wan ko ginnaaw te sëñ bi noonu kat koy àndal na nga waxtani mo rijaal xabla suxba na ngay tànn na ngay bàyyi xel na ngay nattu ñi nga xam ne ñoo ngi bëgg a àndal ba xam ne mat nañ ko mën nañ laa womat ci yoon woo nga xam ne ci la nekkoon te mooy jaamu yàlla ak liggéeyal yàlla lépp tënku ci alxuraan ak sunna nga topp ca ñooña képp koo xam ne nag day wuuteeg loolu nag kooku nga teg ko fee te yow nekk ci li nga war a nekk rek te xam ne moom sëriñ bi moom li mu digle leer nañ ñi mi ngi fi ñu koy gis di ko jàng di ko gis di ko déglu ci ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yu maanu yu sell yi kon nañ fas yéene góorgóorlu ci loolu jàpp ci te dara ba ñu cee jëlee te xam ne su ci jàppee te am pas ak pëstéef lu mu defaloon mag ñi rek mën nañ koo defal tey jële ko gën a mën kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax del nag di ñaanaat Cheikh Mouhamadou Mountakha suñ boom dolli ko fee yàggal dolli ko wéral àggaleel ko ay naalam ak yéenam lépp ci liggéey Sëriñ Tuubaa naka ak képp koo xam ne ànd naag moom liggéey boobu ak ñun mbokki taalibe yëpp di ñaanal Sayxuna Sëriñ Mbàkke Abdoulahi suñ boom dolli ko tawfeex ak kattan moom itam liggéey bii muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom itam ci xel yi ak xol yi ak ruu yi leen beesalaat ñoom himma ba ñu bari léegi bëggaat nañ yàlla gën a xamaat kan mooy yàlla gën a xamaat kan mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam gën a xamaat kan mooy Sëriñ Tuubaa ak nan la ñuy mën a jariñoo ci moom mu teg ñu ci yoon woowee képp ku ànd ak moom rek yaa ngi yëg sa diggante ak Sëriñ Tuubaa leer yu mag yuy bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa di ñëw ci yow ak ci Rasul ak ci suñ borom kon ko ñaan suñ boom gën ko fee yàggal gën ko wéral moom itam ba liggéey bii nga xam ne mu ngi koy liggéey Sëriñ Tuubaa ci biir toolu lislaam bi suñ boom doole ko ci ay ndam ak i barke ak ngërëm te ñu ànd ko ak moom te lépp rek ñu dëppoo ci ak bëgg-bëgg suñu ab ngërëmam ñoo ngi siyaarewaat mbokki taalibe bi yëpp nag ci bis bu màgg bii nga xam ne muñu dëtmal muy bisu Sayxul Xadiim di bisu màggal gi ñaan suñ boom ñu fekke ko ci jàmm ak salaam te dundal ko na nga xam ne ko sëñ bi bëggee ci mooy santale ko ci yàlla suñu boom subhaanahu wa taala te sant di jaamu yàlla goo xam ne gu suñu boom fonk la gu suñu boom nangu la gu suñu boom gërëm la te sant nag moom ni ñu ko waxee rek moom jëf ihmalu ala doon sukran te ñu néew ñooy jëf ak cant
te cant gi ñu sëñ bi digal nag cantuk jëf la waaye du cantuk wax kon nañ ci fas yéene góorgóor te Rasulullah ak cantam noonu la woon da daan naafila guddi di taxaw ba tànk yi neewi di jàng alxuraan di jooy ba mujj soxna Aysa ne ko yow xanaa yow la sa borom waxoon ne jéggal na sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj te itam defal nañu xéewal teg la siraatal mustaqim dimbule la kon nag ana lu war sa coono bi sa naafila yi metti yi sa jooy yi mu ne afala akun abdan shakura kon nga xam ne jaam yàllam gu metti googa jaam yàlla gu diis googa sant yàlla rek moo ko taxoon Seydou Khadim bi nga xam ne moo ko doon ci baati ak ci saahir di suñu lépp àddina ak àllaaxira moom itam gis nga bi mu dikkee moom itam lim santaane mooy sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala rek moom itam moom la ñu digal te itam moom itam ni ko naka Rasul lay doon defee rek waxul cant waaye cantu jëf lay doon jàng alquran jàng xasida salaatu ala nabi istixfar sikrullahi bernde di jaam yàlla ko suñu borom fonk goo xam ne da ci nekk ci tuyaaba ak i xéewal kenn xamul nu mu toll kon nag moo tax na kon nañ ci fas yéene góorgóorlu te farlu ci def ci luñ mën ak luñ mënut te xam ne la mu waxoon ku ma defal loo man ma defal loo mënut ku ma defal loo mënut ma defal loo jomb kon nañ ci góorgóorlu bu baax def ci lépp luñ mën ak luñ mënut jeexal ci suñ dund gépp da suñu daal waxoon rek góor ya daan wax ne ku leen teral ñoo yàlla nañ fekk sa bés ba jaay ci suñ bakkan nee na moom mu fekk ñu teral ñu foo xam ne kenn mës faa teral it kon ñun suñ lépp dañu war a jaay suñ lépp ci biir ci bisam bii te def ko na ko saxaaba yi def ak sallallahu alayhi wa sallam kon nag ñoo ngi delluwaat di santaan ñëpp di baalu àq bu baax tey jégglu xam naa wax ji xaw naa des waaye nag suñu néew xam-xam rek la waaye nag yàlla mi nga xam ne moom mooy tax ñu ak kilifa yi ko digal ñoo ngi ñaan rek suñu borom nangu jëf ji ak kàddu te barkeel kàddu yi te defal ci ndam ak barke ak ngërëm te nekk njariñ loo xam ne ku ko dégg rek mën cee jariñu barke Sayul Xadim wasalaamatullahi taala wa barakaatuhu